xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maître Sidiki Kaba di ancien premier ministre ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si luñ daal di convoqué lu tolloog juróomi ministre yi bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu war a daal di taxaw daal di layoo ci haute cour de justice ci réew mi di Sénégal si li ni mel kii di Maître Sidiki Kaba ne moo ngi daal di condamné bu baax a baax taxawaayu presse bi jëmale ko ci juróomi ministre yi bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu daal di leen di convoqué ci haute cour de justice ci réew mi di Sénégal mais ñooñee dañoo nekk di xambu mbir yi di chargé dossier 5 ministres yi de telle sorte que ne boo déggee ñuy wax da ngay fokk ne ñooñee ñoom ñoo daal di amal li nga xam ne moom lañ leen daal di jiiñ nee nag ci akub dossier ñu jiiñ akub nit benn mbir ak ñu daal di koy prouver ñaari mbir la donc ne journalistes yi dañoo war a daal di jiital présomption d'innocence bi nga xam ne bépp accusé moom lañ war a daal di jiital jëmale ko sa jëmm mais li ni mel la journaliste yu nekk ci réewu Sénégal amalut daal di koy jëmale ci 5 ministres yi nga xam ne ñoom lañ daal di convoqué ñu war a daal di taxaw daal di layoo ci haute cour de justice mais tamit moo ngi dénk député yi nga xam ne ñoom ñoo war a daal di statuer jëmale ko ci 5 ministres yi bu ñuy àtte ñu daal di koy amal seen aqulaay taala mais bu fekkee ne ñooñee am nañ ay charges yi nga xam ne daal dinañ firndeel que ne def nañ nee na yoon daal di dal seen kaw waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ministre yi bokkoon ci régime président Macky Sall te moom mu bokkoon si ne ñooñee defuñ dara donc ne buñ ko tegee ci yoon buñ leen àttee dañ leen a war a daal di bàyyi ñu dem daal di ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.